bi fi serigne touba baye ko wuyi boromam serigne momadou nusafa momo ndike nek khalifam ginnaw bi cheikh mor fadal bake cheikh Abdul alahan bake serigne abdou khadir ba ci serigne salim bake mi nga ne mo doon jurom mel khalifa serigne tuba do domam bi muju don khalife general des mourides cheikh salim bake mi ngi gane adina ci atou 1333 ci ginnaw gada yonnti bi sallallahu alayhi wasallam depo 1915 ci njarim mu nek doomu cheikh ahmadou bamba khadim rasul ak soxna fati xate mi nga xamne serigne modou assa jaxate moy wajurum mok soxna maryama jaxate mi nga xamne moy wajuru serigne abdul ahad bakki ak serigne soyen bou mu nek jëm jo xamne jaaral lan ko fepp doomu soxna di jaar ci njangum alquranul al karim ak xam xam

mu réaliser ay projet yu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba bokk na ci assainissement bi gën a yaatal réseau bi nga xam ne moo jëm ci courant bi ay yeneen infrastructure yu jëm ci tali bi ak i forage yoo xam ne taxawal nañ ko ci bërëb bu sell bi ba ci jumaay Touba ji nga xam ne yeesalaat na ko ci ay milliards yu takoo taku Serigne saalim bàkke sas ay dëkk yu bëri ak i daara ba ca gën a siiw di xel kom mu nekk tool yoo xam ne ni ñu ko ko jox ci fukki fan ak juróom ci weeru koor atum junni ak ñeenti téeméer ak fukk ak benn ci gàddaay gi depuis président Abdul Diouf dagal ko 45000 hectares dal ko koy djebbal mom Cheikh Salim Mbake def ci fukki daara ak djuroom di ci jangalé Al Qur'anul Karim yar goné yi waye tamit len taggat ci liguey Serigne Salim Mbake yere mon lol goné yi waye tamit u fot mbollem julit yi ñep la bolé won ñu don benn bolé won mbollem tarixa yi ñu don benn jëm ji nga xamné dafa bari won yermandé lol ci julit yi min fi ko wuy ji rawa ci fuki fana girom yawar ki zol heja da dabaski atu milka ci gina oga dagi dapo 28 desambar 2007 at ak ñaar buñ ko girom ma ci atum yawar yi waaye jurom atun fukki at ak yin buñ ko girom ma ci atum atun nasaransi